ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat di yokkaat ci li ñu santoon te yàlla may nañ ñu fekkee ñu bokk ci ñu fekkee élection bi def nañu campagne électorale bu mucc ayib dem nañu gox-goxaat yëpp am na ay gox yàlla def nañu mën nañ fa àgg waaye suñu responsable ak suñu nga xam ñoo ñu fa toogal àgg nañ fa ñu ngi jégalu ci ñoom campagne électorale tamit noonu la ci ñaar fukki fan munoo def ñaar téeméeri gox-goxaat ak juróom-ñaar fukk ak ñeent yu nga xam ne département de Kaffrine mu ngi ko composé ci biir campagne bi yàlla def na lépp dox na ci jàmm benn ay incident mineur yu nga xam ne peut-être sur affiche yi ay ñu nga xam ni comprendre ñu defee nu ñu war a defee noonu mais loolu tamit démocratie la am na ñu nga xam ni il faut que toujours ñuy jàng démocratie moo di ku nekk am sa yoonu bopp ak sa xelu bopp di ko doxal mais bul empiéter simplement sur le droit des autres tey ñu ngi ci vote bi ñëw naa ci école 2 c'est vrai waxtu bi ma ñëw influence bi réew trop mais dégg naa ni suba teel bi ñi ñëwoon nañu may lancer appel ñu ñëw voter parce que élection député tamit dafa importance ñu ngi war a tànn suñu représentant ci assemblée nationale donc loolu dafa am solo mais li ma gis ci bureau de vote yi lépp a ngi jaar yoon en tout cas ci bureau de vote bi ma voté ak bureau yu nekk ci biir école 2 en attendant ma xooli yeneen centres yi mais gis naa ni ça se passe bien atmosphère correcte les présidents de bureau de vote font et le bureau de vote ñu ngi def seen liggéey convenablement sur les 41 listes gis naa ni nag ñu bëri listes yu bëri amuñu représentant loolu aussi ça pose crédibilité wu yenn listes yi mais au moins il y a cinq listes yoo xam ne am nañ seen représentant ci bureau de vote yi je pense que ça se passe bien force de défense et de sécurité yi ñu ngi def seen liggéey sécurité am na donc jàpp nañu daal maa ngi ñaan yàlla ni mu commencé ni mu termine ci jàmm yàlla may ñu ndam ci jàmm ñu continuer di doxal Sénégal.